Cheikh Mbacke nee na mu tëdd ak jëkkëram ba pare wala mu gisoon règle defoon ay mees mu war a sangu farata ndax tëdd boobu mu tëdd ak jëkkëram sangu farata bi ak mees bi ndax dina dagan ndax da ciy am bàkkaar xam naa tontu mais tontu ko rek sa tontu moom xam naa ko bu yàgg. kon léegi yow tontu ko kon moo gën a wóor. nu bëgg mu déggee ko ci yow mais sa tontu bii. bismillah maa li mu wax laa bëgg a xam exact. ok mu ne si tontu Cheikh Mbacke Sakho mees dafa xaraamut d'abord sangu farata dafa warul léegi lu warul nag duñ laajte xaraam nag dagan nag kon bopp laalante ba pare moom Cheikh Mbacke Sakho da nga dem raxas sa awra bi ba mu set nga dem jàppi julli. non mun nga sangu su fekkee ne day pas ay sangu ay xaaj yaram bi maanaam yow niñ la jàngale sangu farata ci diine Cheikh Mbacke Sakho amu ci. niñ la jàngalee diine yàlla ci alquran. non fi mu nekk nii moom Cheikh Mbacke xoolal lakum diinukum waliya diini rek. non mais waxal ci alquran rek ci alquran. non ñun ñëpp alquran leen ba waaye sëñ Mbacke daa xoolal lakum diinukum waliya diini léegi madame ci tontu Cheikh Mbacke Sakho non mais xaaj diine loolu yàlla jàngale wu ko. non yàlla ko jàngale lakum diinukum waliya diini lii la yàlla jàngale léegi yow nekkal sa diine ñun ñu nekk suñu diine franchement Cheikh Mbacke sonal nga ñu. Cheikh Mbacke li ñu jàngal yëpp yaa ngi koy weddi. non mais ay nit a ko wax loolu yàlla waxu ko. xaw ma procureur lan lay xaar ci yow fu mu nekk nii yow yaa gën a dansare Jamra yàq diina madame. waaw. sa première question mees xaraamul ci jàngale bi Cheikh Mbacke Sakho di jàngale. ci islam. ok moom Cheikh Mbacke Sakho mu ne ci l'islam bi mu jàng mees xaraamul muy benn. alquran ci alquran mees moom Cheikh Mbacke Sakho mu ne alquran ni mu ko comprendre sangu farata amu ci. yaa ko wax man du ma ne yàlla ko wax de loolu mooy première question tontu bi lekk na waaye léegi xaaral mu tontu la xaaral Cheikh Mbacke tontu ko. léegi soxna si waxaatal question bi ma tontu la. dama ne. tey jii nga am kër nga sekkal sa jëkkër ba pare wala nga gis règle ba pare fekk yaa ngi ak mèche. da nga mën nga sangu ak mèche bi. maanaam sekkal sa jëkkër ak gis règle bi noo ko lembalee noonu laa bëgg a dégg. ok xaaral madame xaaral. non madame xaaral Cheikh Mbacke moom ci diine bi mu xam bu gisee règle ba pare dafa war di sangu set ci diine bi mu xam bu laalanteeg jëkkëram pare dafa war a sangu set moo tax mu ne mu def mees fekk pare na règle ak mu laalanteeg jabaram mu ngi ak règle mu li moo waral laajte. mu def mees. fekk gis na règle ba pare. waaw. mu ngi def mees mu ne ndax. mën na sangu bi lay laaj ndax mees bi dina tax sangu bi valable madame du loolu nga wax. waaw. ok lii la wax. soxna si mees da lay teree julli. waaw moom ci diineem. waaw man daf may teree julli. ci diineem. waaw mees laa même loolu sonn si ma def. bàyyi loolu non mees laa laaj ndax da koy teree julli. waaw loolu la wax mu ne waaw ci diine bi mu xam moom da koy teree julli. waaye Chamet yow. waaw ci li ma xam waaw. barki yonent aca léegi madame tontul sa bopp. yow Chamet da ngaa xam mees bi teree. man su ma leetoo su ma. madame déedéet kaay lim laajte mooy. ndax mees bi ngay meesu daf lay tere yow doo julli lii la laaj. waaw daf may tere man du ma julli parce que su ma julli rek dañ ne ma kenn mees bi du julli. tere bi. waaw Chamet ku jàngale loolu yow. ñun loolu lañ jàng Cheikh Mbacke ñun ñëpp suñ papa yi loolu lañ ñu jàng. yow gis règle doo julli mèche doo julli te nit ñi presque fi ñu toll ñu ngi lettu mèche wala ñuy def ay greffage les xalaatoon duñ la ko julli soxna si yaa ngi may dégg. maa ngi dégg waa. alquran li yàlla jàngale. mèche xaraamu ko. yaa ngi dégg maanaam sangu xabalal la. alxuraan la ne Cheikh Ahmed mooy naa ne comme ni Cheikh Ba comprendre déedéet xam nga lan la yàlla moo jàngale soo demee surat 5 verset 6 ne mu ne yaa ayyuhal ladina amanu ida qumtum ila solati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ruusikum wa arjulikum ila alkaabayni wa in kuntum junuban fatahharu su fekkee ne par exemple da ngaa seet ak sa borom kër soo ca jugee balaa ngaa julli yàlla dalaa wax nga laab lu waxu la ay xaajal sa yaram wala nangam loolu mooy surat 5 verset 6 nga dem surat 4 verset 43 yàlla wax ne yaa ayyuha alladina amanu laa taqrabu salata wa antum sukara hatta taalamu ma taquluuna wala junuban illa aabiri sabilin hatta tagtasilu
yàlla xaaj loowu la yaram def loowu la loolu lim la wax rek yow su fekkee da ngaa jaxasoog sa borom kër ba noppi su fekkee julli dafa teew nga war a julli ji yow na nga laablu. waa léegi may ma foofu madame Cheikh Mbacke ñëwal na nga laablu la yàlla wax léegi nooy laabloo. moom moo tax ma indi 443 da ko faa leeral li xatta tax tasilu ba keroog ngay raxasu. léegi raxasu rek mooy laablu. parce que yàlla da la wax fii laablu mën nga laaj dan mooy laablu mu indi 443 préciser ko. léegi yàlla nu mu préciser laablu. dane wax ne wala junuban illa abiri sabilin xatta tax tasilu waxuma laa junub lu dul na da ngeen nekk ci yoon ba keroog ngeen ni raxasu. waaw raxasu boobu mooy sangu farata nag lu tax nga métti. ah non day déglu sangu farata yow léegi yow maanaam sangu du ci farata di am soxla yow kii Chamet. waaw maanaam comme ma ñëw ne la. waaw kay justement voilà Chamet. ñaata xeetu sangu farata nga xam ci téere yi ñu jàngale. man xam naa ci ñett. Ali ku jàngale ñett yi. ok ñaata façon laablu nga xam. ku laablu ci robinet ak ku laablu ci teen. du bokkul ni non xaar waa mais ma nag waa mais ma ku laablu ci robinet ku laablu ci teen ku laablu ci sas ku laablu ci géej ñoom ñëpp laab neen mais niñ laabloo du benn. jàngale itam lépp pour laablu yi du benn lu tax nga ma bëgg a contre jàng yi foofu. xaaral du benn yow ba tey waxoo ci laablu yow yaa ngi wax ca fa ngay jëlee ndox moom. si non na nga laabloo du benn fa nga ko jëlee na nga laabloo du benn. non xam nga yow léegi fa nga jëlee ndox mi xam nga léegi exemple Chamet man sama loxo bi mës naa man damaa mës a am problème mu épaule. kii amul problème mu épaule kii ay cëram dañoo gàtt kii ay cëram dañoo gudd. est-ce que ñooñu sax suñ doon la ñuy jàngale ci téere est-ce que ñoom nañ koy defee dana doon du benn. non xaaral Cheikh Mbacke Sakho nag nekkoo fi di wax xam-xam lii dafa teel a. non dañuy waxtaan nii rek. ok léegi bàyyil épaule bu damm ak épaule bu ñëw. dangay laaj rek. ci laay tontu di. ah d'accord. ashhadu boo ko mënul nga ne asadu gaynde la yàlla day nangoom du nangu parce que yow sa làmmiñ daf ko lot dafay nangu effectivement léegi borom épaule bu damm bi mënta dem day nangu parce que épaule baa jotul ngant la yow looy wax ni. ah léegi moom bàyyil ma ñëw. waxuma loolu de. waxuma la épaule rek. borom cër yu gàtt yi cër yu guddi yi yemuñ te loolu c'est naturel. maam yàlla du jàngale lu ñëpp mënut. ah kay. wax ma. yàlla jàngale na or du ñëpp mën a or Cheikh Mbacke am nañu ko seen wér mayut. ah léegi loolu da ngaa foog ne yàlla réglé wu. waa lii tam yàlla réglé na ko. lu tax nga bëgg a jël li la arrangé. déedéet. ok déedéet man ngay waxal man xam nga alxuraan moom man dóoruma ci sama bopp. d'abord maanaam woo yàlla ki mënu tegu la ko ah. yow moom ci lu la neex képp nga nekk. yàlla digle na lu nit mënul. yàlla digle na lu nit mënul ay yoon. dafa bari mais soo ko mëneewul nii da koy réglé neneen. non waa léegi lu ñëpp mënul yàlla digloo ko sangu farata ñëpp tëlewul ko. man mën naa sangu farata juróom yi ci am yëpp mën naa koo def. non yow mën nga ko keneen mën na ko keneen mënu ko léegi. boo mënul jàngalewul nag sangu farata. laablu boobu noonu yàlla jàngale laablu bi yow ni nga ko firee mooy jël ndox raxas yow noonu nga ko firee. non firiwu ma ko noonu de. waa léegi noo firee yàllaa ko firi. nu ko yàlla firee ci sa dégg-dégg yow. yàlla dala wax fii ne la. non du sama dégg-dégg bu fi wax ay dégg-dégg. alquran moom moo ko ni nga ko déggee loolu arab la lu leer la yàlla dane. déedéet ni ko yàlla waxee rek laa ko waxee man kay duma ca yokk duma ca wax. yàlla dane wa in kuntum junuban fattaharu. bu njëkk bi dafa wax ngeen laablu. soo de loolu mu ngi ci surat 5 verset 6 li may wax ñëpp mën nañu ko vérifier mu wax ci surat 4 verset 43 wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu nga léegi mu ne maam ba ngeen ni raxasu nag lu ñëpp xam la est-ce que léegi dañuy ñëw wax ne léegi par exemple su maa ngi soo lekkee ba pare ñu ne la dama raxasu ji soo demee di raxasu looy raxas soo lekkee ba pare ñu ne dama raxasu ji looy raxas. Njaay muslim dama ko bloqué mité ko ba mu tëb dem. lu wax lan la wax. xam naa fu mu nekk ni day daw ñëw ci yow pour seetaan fa live bi.
non mais lan la wax ba tax nga boole ko yow it. dama ko teewlu ba ñu ngeen ko bloqué sama xol bi dafa sedd Cheikh Mbacké bloqué naa ko dem na. waaw ñaari musid sama waa ji si nekk sama waa ji sax. dama ko bloqué dem na xaw ma nu mu tudd waaye daal maa tey madame ñëwal sa deuxième question. deuxième question bi mooy. tey bu ma jàppoo sama doom dem cabinet ma raxas ko. damay jàpp moom sama jàpp dafa toj ou pas. mu ne moom mu jàpp ba pare doomam dem cabinet yu wàññee nefere ci kawam dafa war a jàppaat wala du jàppaat. xam nga loolu déjà li ñuy wax njàpp lu toj. loolu du njàngale bi yàlla dañuy wax na waa këddu loolu. mais yàlla moom li mu wax da ne soo jugee jëm ci julli ngay jàpp. su fekkee léegi da ngaa jàpp ba noppi sa doom defaru sa kaw yow demal nga defari ko parce que léegi bi nga jàppoo jugoo jëm ci julli da ngaa jàpp ba noppi am leneen lu xew nga dem li jëm ci loolu léegi nag soo noppee soo jugee jëm ci julli demal nga jàpp ci dem defi ko demal nga jàpp ci war. léegi yow su fekkee li yàlla jàngale laa wax na waxuma lu keneen. non Cheikh Mbacké kay madame laajteel sa laajte nga wàcc nga abal ñu s'il te plaît ñëwal madame luy sa troisième yow moom Cheikh Mbacké même nii ma ñëw madame ñëwal sa troisième nga wàcc nga abal troisième bi mooy comme sànq lu mu doon wax ci comme tey ji góor jigéen muy seetaan vidéo ñaari borom moom mu nekku góor ba mu yëg ci plaisir kooku dañ koy considérer góor jigéen ou pas. moom laa ci bëggoon dugal maa koo xam ne day mais yàlla nag li mu wax moom c'est clair dikkee bànneex la waxul li ngay gis ak yooyu. non madame sa question yi jeex na madame abal ma noonu Cheikh Mbacké sax su yàlla waxee dikkee bànneex vidéo bi nii. sax bëgg naa ko ci dugal. bi ñuy wax sax kon ko góor jigéen la. day bànneexoo góor. si góor jigéen lay doon considération parce que ñun mballukat yi dañuy seetaan vidéo di mballu maa ngi jégalu bu mu la gêné non diine la ñuy wax. non amul problème maanaam ñun ñiy mballu ni dañuy jël vidéo xool ni di seetaan ba am ci bànneex su dee góor ak jigéen la ñuy seetaan duñ góor jigéen mais su fekkee ne pour ñun ñu mën a daanu dañuy dem ci góor ak góor su boobaa parce que sànq maa ngi ko ci moom laa doon bëgg a wax bi ma naan am na bi may wax ne mën na gën a yaatu. waaw boobu loolu laa ko doon wax. waaye dee ko yeggali Cheikh Mbacké man xaw ma ko woon yii dee ci yegg. maanaam dama bëgg nga xam ne non suñ mbon gi ñun dafa passé borne yi deel yegg fépp fi mu nekk ni li nga wax ni mën na sauver ñu bëri. kon maa ngi leen di wax waaw maa ngi leen di mooy dikkee bànneex góor wala jigéen. maa ngi leen di wax ne bépp jigéen maa ngi leen di wax ne bépp jigéen buy seetaan jigéen ak jigéen di ci am bànneex ci atte yàlla góor jigéen nga waaye góor buy seetaan góor ak góor di tëddee ci atte yàlla góor jigéen nga wax bi leer na Cheikh Mbacké ñu ñëwaat ci mbiri laab beeg laablu bi leerul bugguma ñu jàll ko duma jëlaat beneen appel laab geeg laablu gi ñëwal ci laab ak laablu parce que wax ji dara leerul. bismillah. ok yàlla dafa jàngale laablu léegi yow laablu boobu nan nga ko firi. macha allah xam nga dama alxuraan mooy firi boppam. yàlla dafa wax ne Adja Mati yow looy def Nihmati bi ba naan tardé naa mes deux préférés génnal ci Nihmati bi nga ñëw ci naan tey Adja Mati Ndiaye ku la bëgg nekk France ndeysaan dafay wax sa wax rek. macha allah maa ngi koy nuyu mais tamit sa waa ji tamit mu ngi lay nuyu sa ex taalibe bi. bu ko fi sax tudd. sax dama ko yónnee lien bi léegi mu ne ma sama ex marabu dama koy mere damaa désabonné ci moom. si man ba ma ko déggee mu wax ko laa supprimer numéro am bloqué ko ba pare génnee ko ci man fu mu nekk na ko seetaan ci yow de mais du ko seetaan ci yow te bu subaa doo taal ci téléphone bi ngay dugg. non bul def noonu sama waa ji nag bu ko def noonu Adja Zeynab maa ngi koy nuyu lu bare bari xam nga Cheikh Ahmed. alxuraan mooy firi boppam yàlla bi mu waxee ne. wa in kuntum junuban fattaharu ci surat 5 verset 6. maanaam su ngeen amee su ngeen soree na ngeen laablu. yàlla moo leeral wax jooju ci surat 4 verset 43.
mu ne wala junuban illa abiri sabilin hatta taxtasilu mu ne foofu ba ngeen ni raxasu fee da wax laablu fii mu ne raxasu maanaam ci fii la yàlla leeralee fële ndax su ne laablu mën ngaa wax lan mooy laablu ak lan la jublu ci laablu fii mu ñëw wax ko lu leer ba ngeen ni raxasu léegi nag nit su ñëwee ne léegi lan mooy raxasu mooy leen soo leen lekkee ba pare su ñeen waxee raxasu leen est-ce que da ngeen di laaj lan mooy raxasu. Cheikh Mbacke xoola yow sa diine ji dafa des. ginnaaw des ginnaaw xoola li ngay wax nii ñun diine bi ñu jàngal non non sérieux bu reede ñun diine bi ñu jàngal suñ papa yeeg suñu yaay jàngal ñu ko diine boobu raxasu bii yàlla wax dañuy raxasuwaale xam nga ñun nu ñuy sangoo farat da ngay raxasu ba sa loxoy set kon raxasu nga soo paree laablu bi nga laablu ba set jàpp dem julli ñun suñ diine ji moo gën a assuré yow sa bos yow moom ni nga koy defee mais est-ce que xam nga ne fajar bëri na ñuy ñàkk a julli ndax li ñeen jàngal du xam nga ko. si mais tamit. non xam nga li xew non defal ndànk yow yaay sëriñu naan tey. ba pare yow da nga am xel da nga ñuy jaar fu garaaw di ñu nax mais ak ñëw. déedéet xam nga yàlla li muy jàngale day jàpp ni day yomb dama ne Cheikh Ahmed dama ne. yow xam nga ne bëri waa dañuy ñàkk julli fajar wala suba te li leen koy tee def mooy sangu loolu ñuy wax ñoom sangu farata. rawatina sax tu seddee ñu ci bari dañ koy wan ginnaaw du xam nga loolu. te yaay sëriñu nante yaa ma gën a xam ni nante loolu dëgg la waaw léegi su fekkoon li yàlla wax la est-ce que dana nekk un problème. ok mais bul fàtte tamit ne jàngale neen ne boo amul ndox. nga tiim lady Sue go to my bio and then you take the number and call is an American number mu ngi suma bio bi yéen ñi bëgg a xam ban numéro la ñuy wooyee suma bio TikTok bi numéro Amérique bi fa nekk. moom la su ma ay modératrice bind leen numéro bi nit ñi jël ko woote s'il te plaît Lady Sou maa ngi nuyu Pa Lady Sira ok mais bul fàtte tamit ne ñun suñ jàngale may neen la bu ndox amul nga dem julli ba ndox am nga julli dem sa yoon. loolu njàngaleem yàlla la du seen njàngale. waaw non foog nga xam ne nag dina ji dafa am ay parti politique ñun ñëpp dañuy politique non xoola Cheikh Mbacke xoola ñun ñëpp non kaay ma wax la nag ñun ñëpp dañuy politique rek. ku ci nekk da ngay woote ne yaa nekk ci dëgg non c'est vrai. yow non. waa léegi yow li nga nekk gëmoo ne mooy dëgg. lu tax ma gëm ne mooy dëgg. loolu yow yaa koy tontu. ok parce que ñëwuma di la wax lii la diw wax waa lee la diw wax yàlla mi moom diine wax ne téere bii mu wàccee mooy téere dëgg gi la mu wax ca téere dëgg gi rek la ñuy wax léegi loolu ku ci sukkandiku li nga sukkandiku dëgg la wala du dëgg. ok ñun tamit ñun tiijaani ñun tiijaani dañu gëm ne lépp lu ñuy def rek sukkandikuwaay bi alxuraan la ñun alxuraan rek la ñuy topp. léegi loo ci mën. non mais xam nga ne topp leen alxuraan rek wax nga fi léegi maam sangu farata xaaj sa yaram yow xam nga ne xaaj yow Cheikh Ahmed laablu lu ci jar xaaj sa yaram Cheikh Ahmed. ok munuma koo tontu awuma ci xam-xam non bu ma reetaan sama non mais boo mënoo nekk sëriñu nante yi ba pare nga ne mënuma ci tontu. non mais boo ma reyee damay siisu de non suma xam-xam yéegu ci. laablu lu ci jar xaaj sa yaram. mais suma xam-xam yéegu ci xaw ma ko. yow ay sëriñu nante yi. non mais laablu bi yàlla moo ko wax ñu jàngalee ñu ko ni ñu toppee ko nii léegi la mooy problème bi. non yàlla waxu ko de. yàlla waxut ne laablu. yàlla wax ne laablu. li nga wax am na solo da nga ne laablu. yàllaa ko waxee nii te yàlla bi mu waxee da koo préciser ci xataa taxtasilu léegi yéen ay nit ñëw jàngalee leen ko neneen ngeen topp loolu bàyyi li yàlla wax. ok xam nga yàlla dafa wax yonantu bi ne ñu laablu. waaw. yow sa xam-xam moo soriwul. ba pare déggoo arab. yow li nga gëm laa ci waaw haatifa ak alif ak waxdaaniye moo la të mais ma expliquer la dara sérieusement yàlla moo wax ci alxuraan ne ñu laablu ok léegi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nam doon laabloo loolu la jàngal saxaaba yi ñu jàngal ñu ko
non yonent bi du jàngale lu yàlla jàngale. non yàlla dafa wax laablu rek yonent bi nag. non yàlla bu waxee laablu da koo préciser. non laablu ak raxasu du benn. anke. raxasu laablu la. non laablu ak raxasu du benn. sa loxo su taqee. ñu ne la laabalal sa loxo yi looy def. non man Cheikh Mbacke Sakho arrêté mën nga laablu te du doon raxasu. non du xoolam Cheikh Mbacke ne. xaaral ma wax la rek. yàlla moom moo wax laablu moo wax raxasu ci même mbir mi. wa in kuntum junuban fattaharu surat 5 verset 6 wala junuban illa abiri sabilin hatta tahtasilu surat 4 verset surat 4 verset 43 yàlla moo wax mbir mi wax ci terme bi waxaat même mbir mi waxaat ci beneen terme yàllaa ko leeral. lii de moom. yow daal ko mënoo maa tontu yow dama laaj ne la maanaam yow laab lu ci jar xaaj yaram. man moom franchement moom mënu maa tontu. maanaam yow laab lu ci jar xaaj yaram. salaamaaleykum. wàccal ak sa ñaari téléphone yooyu ngay salaamaaleykum ci suuf. fii du Mbacke Sakho de. yéen ñi am ñaari téléphone dimbale leen ma rek su ngeen di woote def leen benn téléphone maa ngi jëlaat appel allo. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah na nga def nandite. maa ngi fi yaa ngi si jàmm bu baax. maa ngi ci jàmm alhamdulilah luy sa question. alhamdulilah dama amoon question bu may posé Cheikh Mbacke. bismillah. parce que alxuraan bi mu ñëwee. ci yonent bi la wàcc alayhi salaam. dëgg la. te bi mu wàccee ci yonent bi moom moo doon def tafsir yi. dëgg la. léegi ñun lépp lu julli bi muy wàcc yonent alxuraan dafa wax julli rek mais waxul naka la ñu jullee kay fiya bi génnoo ci alxuraan. foofu baaxul madame dalay daane. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jàngal julli moo ñu jàngal ni ñuy jàppee. madame wuy ma madame. waaw foofu baaxul dalay daane yàlla expliqué na ko ajul loolu ñëwal ci beneen kii nuñ ko mën a daanee baax na. mais foofu baaxul léegi xam nga lu ma mënul comprendre mooy. waaw. li ma mënul comprendre mooy. mu ne fattaharu ak xataa taxtasilu. mu bëgg a wax ni ñaari yooyu benn du ci benn. bii mooy nga laablu bii mooy nga raxasu. alors que nit bu jotee ak soxnaam bu xëyee dafa war a sangu farata parce que hadis moo ñu indil na exactement xattaanaani wajabal xuslu. xattaanaan buñ ko waxee mooy ñaari xarafal donc fu mu dajee amee rek sangu farata dafa faa war. tanta mu naan sangu farata raxas bi xaaji yaram bi raxas lan moo ci jar xaaji yaram loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy jàngal naka la ñuy sangoo farata mooy jàngal naka la ñuy jàppee donc ñun ci loolu tey suñu borom moo ñu wax moom mooy suñu qudwa xasana. ok question bi mooy lan madame. léegi ma ñaari xaraf yi na ko leer sangu bi. nga ne sa question mooy sangu bi mu wax ne sama question mooy. li mu wax ni nit bu jotee ak borom këram. bu xëyee day raxasu au lieu day sangu farata. waaw loolu mooy sama question. non loolu du question loolu commentaire la lan nga ci laajte. dafa raccroché. non mais loolu du question loolu commentaire la rek bu mu def nii rek dafa def commentaire. léegi moom dafa wax ñaari xarfal moom Madou Cheikh Ahmed kii fi mu dugg baax na de Cheikh Ahmed. non baaxul non ajul loolu. que ajul loolu bàyyil kii bu dem. mais loolu war a ko xoolee la sa naan tey ñaari xarfal la wax. non c'est bon yow da nga déggu diine loolu c'est problème amoo benn xam-xam amoo xam-xam dara. yow xam nga ne maanaam moom la wax na loolu daaneel na ko moom. waaleykum salaam non ajul loolu. Njaay Muslim mer nga nag di nga wër ba dagg. muy wër noonu di ma sosal. waaleykum salaam mu ngay wax rek di copier di coller. nee na sëriñ nante amul xam-xamu diine aussi ëppal na réew na ma ne ko di nga wër ba waddate. non Njaay Muslim bàyyi sama waa ji. waaye bloqué naa la. salaamaaleykum. waaleykum salaam madame na nga def. Cheikh Ahmed. na nga def madame. kontaan naa si dégg leen. maa la gën a kontaan luy sa question. dama am ñaari question. bu njëkk bi. non jaay bàyyi loolu. bu fekkee da nga am asma di pompe.
est-ce que bu fekkee da nga woor weeru koor gi sa dënn bi kii la da nga war a pompe wala da nga war a bàyyi noonu rek nga continuer koor bi. non da ngay pompe loolu wér gu yaram la soo ko deful mën nga dee mën nga fàtt sàmm bakkan moo gën sàmm diine. alhamdulilah bi moom Cheikh Mbacke Babé da koy tontu ak ban waaw. beneen question bi mooy. est-ce que njaalo góor ak jigéen ak mballu ñoo yam. non yemuñ. yemuñ atte mballu dagan na xaramul. njaalo moo xaram mais mballu dagan na boo sonnee te amoo noo def circonstance la rek au secours la. yow la ñuy wër ba fajar ñu dem tëdd. jeex na bu leen wër Cheikh Mbacke sax moom daf ñuy daane. dina ji ci boppam la Cheikh Mbacke di compliqué loo. te loolu wóorul. xool dama ci am benn affaire bu yokk Cheikh Ahmed suñ ne nangam ngeen ndax day yàq ko dama leen bàyyi leen ba heure ndogu ngeen koy def xool ndax di ngeen. allo waaw madame na nga def. allo sëñ bi ça va et toi yaa ngi si jàmm. maa ngi ci jàmm alhamdulilah. alhamdulilah ba dama amoon benn question ngir yàlla. bismillah ngir yàlla. question bi mooy man dama bëggoon xam tey jii bu fekkee da nga nekk ak sa copain. wala nga nekk ak sa jëkkër ngeen sekk préliminaire kese waaye dugalul awraam mais préliminaire rek nga def nga tooy est-ce que tey jii balaa ngay julli tu es obligé dem sangu set. si waa ci ñun suñ diine da ngay sangu set mais seen Mbàkke sax non préliminaire da ngay sangu set oui. même si awra duggul dara duggul même fóonante sax soo si tooyee da nga war a dem sangu set. non boobu moom da ngay dem sangu mais dafa des ci tooyi rek madame Cheikh Mbacke lii da koy déranger. la différence ci liggéey. non Cheikh Mbacke wax yi da lay déranger ki dafa waroon a bàyyi ba ma toog man kenn. mais madame sérieusement blague à part su fekkee daanu woo awra duggul doo sangu farata. non parce que man comprendre ba tey jii daanu mooy par exemple plaisir bi ngay yëg si sa kii bi. bu ma fontoon nag daanu mooy orgasme nag Cheikh Mbacke ngi toog rus ko nag. fii du place parce que man bu du ba xam bu du. parce que man genre ba may laaj man kenn nga ñëw ma jàngal la daanu madame te nga wàcc si suuf Cheikh Mbacke du toog ngay wax ay daanu day rus bu ko mettre mal à l'aise bàyyil ba ma toog man nga xam ne dara safu ma nga ñëw ma jàngal la daanu allo. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi ziar. ñu ngi delloo ziar. en tout cas daal Cheikh Mbacke day lu ne mën nañ ko waxal waaye man li ma impressionné ci moom mooy. lu mu wax ne la suraat nangam verset nangam. luy sa te boobu ba léegi li muy wax. ma ne déedéet may ba non non da nga may déglu de déedéet da nga may déglu. wàccal fii question la ñu jël ci suuf. kii seytaan non ci suuf na wàcc allo. ndaw si. mais yow lii xanaa Pastef la. non weesu na Pastef lii xanaa doonatul démocratie. non question réponse la question réponse pas de commentaire. non mais bàyyi jàmbur mu wax. waa léegi mais bàyyi ma dinaa daaneel. waxal. bàyyi ma daaneel. waaw mais Cheikh Mbacke yow dañ laa poser question. question bi nga ni suraat nangam verset nangam lii la yàlla wax tekkil ñu ko ci olof où est le problème. amul problème. yow neewoo sama maam waxoo sama sëriñ da nga ni yàlla alxuraan. waa léegi moom ak lu mu la bëgg a daaneel na lay may ngay développer. léegi question yi nga xam ne dañ la koy poser te moom mu xam sa réponse soxlawuñ moom bu jottali ko yow tontul ñu dégg. waaw ñun nag tey dañoo bëgg a dégg question yi mu leer. pare nga bàyyi ko mu daaneel man koy problème bi. pare nga. léegi sama laaj doo ko ñëw nag. ok. waaw. sama laaj doo ko ñëw. mu gaaw a balaa laaj bi sax Cheikh Mbacke ñu ngi lay topp de boo ko yëgee boo ko yëgul ñu ngi lay topp. jërëjëf macha Allah. léegi xam nga sànq ci biir wax Cheikh Mbacke bu ngeen di utiliser baatul laap sama genre gi nga xam ni xamuñu dara xamuñu luy laap da nga ñu yokk coono. léegi nag Cheikh Mbacke kaay moo xam la benn affaire de ni ngay firee affaire yi ni nga koy ayofalee nii yaa ngi ñuy gën a dugal ci diina gi ñu ngi gën a dugg. macha Allah. waaye gars yi niñ koy méttilee dañ ñuy gën a tayaloo ci diina gi. nekk sa xol baa ngi sedd. non sama xol baa ngi sedd. non ni nga ko
e noonu dafay tax ñu sawar ci di julli di woor di def li yàlla santaane mais ni ko gars yi di diisalee bu diisee xam nga tey nga yeewu fajar réveil bi sonné nga fay réveil bi mu sonewaat nga fayaat yeewu yàqamtu war a daw julli ji vite fait ñu ne la force da ngaa war a xaaj yaram bi raxas lii muy jël temps boobu mën na laa tayalloo. Mbës sa question s'il te plaît. sëñ bi del bàyyi Cheikh Mbacke buñ ko posé question bàyyi ko mu développé waay fi mu toll moom rek la ñuy déglu. dëgg la xamal ne tey yow dañ la laaj loo rek soxlawuñ say wax de say wax jarul muy bëri Cheikh Mbacke jëlal sa temps. non mais yow it Mbës. yow sëriñ bi limité non mais Mbës yow it taalibe bi limité sëriñ bi. xaw daa doy waar Cheikh Mbacke lii guerre bu yàgg la bàyyi mu set na wàcc rek. non Cheikh Mbacke sëñ bi moo ñu yar ci. ok dëgg yàqul ànd te lii mooy sama dëgg mën naa ju nga wàcc wala lan la. Cheikh Mbacke yow la ñu topp jaajëf waay Fall jaajëf. allo. non kii du dem allo. hello sëñ bi. waaw. ñu ngi ci jàmm. waaw ñu ci jàmm ba. Good. Cheikh Mbacke la war a bëggoon a laajte about fixing nails ak jàppa. He has been talking about that for a long time. Mu ne it's permitted in Islam. That's what he said. Oh, okay. Yeah, I didn't know. Thank you. Because ma jabar daf ko dee def so. No, moom mu ne baax na moom mu ne dara nekkul ci yàgg na ko wax. Danga dem nga subscribe ci Nihma TV on YouTube. Most of these videos wax na ci bu yàgg. Oh, okay, right. All right. Affaire yi weer kii wax nañ ci neen jël keneen moom na dem Nihma TV su abonné day dégg yëpp. allo. voilà Cheikh ziar naa la. delloo ziar waaw. yaa ngi am jàmm. waaw. bon man dama bëgg a laaj Cheikh Mbacke. comme moom teggi na xaaj yaram bi. moom léegi nañu indil moom yàlla nan la waxee laablu bi. puisque boo teggee xaaj yaram bi foog ñu nga tegal ñu tamit nan lañ war a laabloo. très bien foofu baax na ñëwal Cheikh Mbacke uyul kii. ok wax naa ko yàlla bi mu ne laablu dafa wax raxasu. raxasu kay c'est clair soo lekkoon ba pare ñu ne raxasu jun lan ngay raxas sa yaram yëpp ngay raxas wala sa loxo yu takk ngay raxas. sa loxo yu takk ngay raxas. waaw jeex na yàlla loolu la wa in kuntum junuban fattahharu. léegi raxasu bi mooy loolu laablu bi mooy lan. laablu la yàlla leeral ci raxasu. ok yàlla bi mu ne laablu leen dafa leeral ne laablu mooy raxasu. waaw dafa wax ci ñaari barab noonu la yàlla di jàngale ci xool wa in kuntum junuban fattahharu benn mbir mi dana su ngeen ca nekkee na ngeen laablu mu ñëwaat ca ne loolu it su ngeen ca nekkee na ngeen raxasu loolu moo lay firi laablu gam la njëkk a wax fële ca surat 5 verset 6. maanaam daal ci gàttal pour wax ju leer képp ku laalanteeg sa jabar soxlawuloo xaaj sa yaram bi gauche droite ak njëkkee fii ak nangam na nga raxas li taq ci yow. ba set. bam set pare nga ci nga dem julli ji. wala su la neexee nga sangu ni Sénégalais yi def sangu pare dem ca la nga war a def. loolu dëgg man mii de loolu laay def depuis ay at te lii laa daan def te daaw ma teree julli ma clair li ngeen jàngal laa daan def te daaw ma teree julli waaye ma xamee li yàlla jàngale laa ko ba. maanaam ci gàttal daal soo laalante ba pare raxasal awra bi ba mu set rek nga dem jàppi julli. raxasal fépp fu mu takk rek raxasu mooy fu mu takk rek raxas ko ba mu set nga dem. Cheikh Mbacke li yomb na de. diine yàlla yomb de. mu Cheikh Mbacke koo doon. diine yàlla yomb rek. allo yow mi nekk ci ligne bi na nga def. allo. waaw allo salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. Serigne. wa barakaatuhu. Serigne mi man de dama laa doon bëgg a laajte lan mooy àttewu kuy tux yamba. Cheikh Mbacke mu ne lan mooy àttewu tuxkatu yamba. amul àtte de. mu ne amul àtte. yàlla daal nee na. yàlla nee na. dama sonal na. yàlla dana li nga xam ne day muur xel dañoo wax ñun nit ñi ne ndax duñ ko terewu. dëgg waaw ndaw góor gi na nga def luy sa question. waaw non dañoo dégg si xadis ne yonent bi dafa doon foon jabaram ba ca weeru koor ñu laaj.
kaay nii abal ma noonu ngay xaddi allo sa fóoni yonent bi allo madame na nga def maa ngi fi rek mbaa yaa ngi ci jàmm maa ngi doo ma fi rek fayal sa maa benn ngi téléphone bi leen di madame ziar du mën a dem de doo téye waa ñaari kon téléphone di woote de xaaral ma arrêté ko xaaral ma arrêté ko wàccal te arrêté ko waa allo kon xaaral salaamaaleykum ma arrêté ko yow it yaa gën a bon ci suuf lii lan la nii yéen mbak Cheikh Mbacke leen may sant tey sa waaye xam ngeen ma allo waa arrêté naa ko waa jëlaat naa la waaw maa ngi jéggalu de parce que sama téléphone u Paris la moom laa leen di dégloo dëgg la maa ngi leen di ziar di leen wax ngeen baal ma ak ci baal neen la koor bi jërëjëf man dama lay suivre souvent nag j'aime bien jërëjëf dama doon laaj Cheikh Mbacke ne ko boo jullee ba pare parce que man ci liñ ma jàngal da ngay taay ak tey yaa def loolu mais est-ce que loolu dañ ko war a def wala boru bokkul ci julli non moom ci diineem amul waaye ñun suñ diine taayal rek dégg nga madame non taay boobu ci waaw parce que man tijaan laa man loolu lañ ma jàngal wuy ma bul ko laaj Semba ñëwal fii ci man taayal defal lépp ñun loolu lañu jàngal man ci laa ne dégg nga yaay suma xarit kii boo ko toppee ñaar rakk la lay julliloo baal ma nga taaye dégg nga bu leen di indi laaj ci yooyu fii ah man ñaari rakk laay julli léegi de ku tax ngay julli ñaari rakk yow parce que ci yow laa gisee ci Cheikh Mbacke mais yow sëriñ bi yow yaa indi Cheikh Mbacke man j'ai appris beaucoup de choses à travers yow ci Cheikh Mbacke mu ni ñaari rakk loolu moo nekk ci Coran bi ma topp Coran bi parce que Coran bi mooy dëgg moo tax taaye bi may laajte ndax dañ ko war a def wala waratuñ ko def Cheikh Mbacke lu nekk ci Coran bi yow tontu ko non wuy ma yow ba léegi yaa ngi ci tarixa bi yaa ngi wirda wala wirdaatoo ah wirdu bi ma sama maam doon jox maa ngi koy def de mooy ban damay def subhanallah 33 alhamdulilah allahu akbar la loolu ilaha wirda illallah tijaan loolu wirda la rek sunna la ñëpp ko bokk léegi kaay ma wax la dara madame waaw gis nga l'islam bii waaw ñëpp bokk neen gëm ne ci yàlla la wàcc ci yàlla la jógee waaw moo ko indil rasulillahi alquran mooy constitution bi kenn ku ci nekk nag man Cheikh Ahmed Black à part noo ko déggee nangul naa la waaye man li ma doy rek ca laa ne xam nga lan moo ma doyam Cheikh Omar Touré Baye Niass Cheikhu Tidiane yonent yàlla Muhammad lu ma dégg ne Baye da ko doon def mu arrangé ma damay def bu ma arrangé waaw man moom topp ma kenn à 100% nag daf may arrangé man ne ci arrangé du ma ko def léegi waaw mais julli ñaari rakk bi Cheikh Mbacke wax na lu leer ne ci alxuraan la ko gisee maa ngi lay xamalit ne ñi indi ñeenti rakkeet wax ne lu leer ne ci alxuraan leen ko jële déet si mais kon sëñ bi sëñ bi nag bëgg naa la loolu waaye fan la nekk ci alxuraan bi kon wàcce ci suuf macha allah soxna si am na solo kooku na wàcc ci suuf allo waaleykum salaam man tey lu ala doon day ni ki day wàcc dama amoon question bu may laaj ko waaw dama bëgg laaj oustaz Mbacke Sakho moom du oustaz Cheikh Mbacke Sakho ci waaw Cheikh Mbacke Sakho waaw comme moom dafa wax ni maanaam nit ki bu àndee ak soxnaam ba noppi dafa war a raxasu waa ji moom waxul loolu de moom daf ne ci yàlla la ko jàngee ci alxuraan moom waxu ko de daf ne lii la jàng ci alxuraan ok boo amee leneen lu wuteeg loolu waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom alxuraan ci moom la wàcc moom laay laaj ba xam moom da daan raxasu wala da daan sangu non moom loolu xamu ci dara moom xamul dara ci yonent bi moom li yàlla wax rek la xam li yàlla rek la wax waaw moom nan lay def moom day sangu wala day raxasu moom laay laaj moom jël moom day raxasu wala day kenn la ci jullit ñi rek suñ yoon ci moom lu muy def moom affaire am la moom ok waaw kon baax na loolu laa amoon doon laaj merci nga dem toog fële allo asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw sëriñ Nante yi man de xaw tuuti ma bokk si groupe Nante yi waaye nag comme gis naa Cheikh Mbacke moom daanaka si moom laay yam rek. léegi li ma bëggoon. li ma bëggoon laaj mooy. comme man moom damaa bokkoon si équipe Nante yi di fël muy daanu rek moom ab gëri la woon dama doon tër rek. léegi nag fi mu ne nii damaa bëgg a yeesu damaa bëgg a tuuf naka laay def Cheikh Mbacke loolu ak question la nu may def daal suñu borom jéggal ma
mu ne dafa bëgg a tuub nu muy def ba yàlla jéggal ko loolooy question. tuub daal. yow yéen am ngeen sëriñ nante bi mooy kii mooy sëriñu nante yi. macha allah sista xaaral mu tontu please. mais tuub nekkul lu compliqué. gis nga diine. li am solo rek mooy yow li ngay def tuub googu nga bëgg a def na nekk lu sax ci yow nekk lu dëgg ci yow. dëgg la. jëf joo mën a def lu mu rëy rëy. yàlla moom tëjalu la buntam. dëgg la. waaye nag dalay wax ne la soo tuubee nag daa am noo war a doxale. dëgg la. xam nga bi muy wax naan xul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru zunuba jamian innahu huwa algafuru rahim. yàlla bi muy wax ne na yonent bi na wax jaam yi wala serviteurs yi na leen ñi nga xam ne dañoo yàq ci seen bopp ne bu ñu